salaamaaleykum chers téléspectateurs di safoo di seetaan seen télévision Diama TV maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax encore une fois di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu képp koo xamante ne rek nee naa saa bu heure bi jotee yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan ziar nañ la bu baax a baax ñu la sa wàccuwaay di ñaan yaa def jàmm di souhaiter ñëpp nag bonne et heureuse année 2023 que 2023 dax 2022 fuuf yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam di souhaiter samay meilleurs vœux à tout le monde ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi scotché wu si li nga xamante ne moom mooy Diama TV ak émission bu baax bi nga xamante ne moom la ñëpp di safoo moom la ñëpp di bàyyi xel muy seen émission Mayna Show ma jaajëfal képp koo xamante ne pendant toute l'année yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan ma ziyaar la jox la sa wàccuwaay ñaan la yàlla def jàmm yàlla guddal fan wi wéral cër yi dimbale ñu jàppale ñu ba lépp lu waay bëgg rek si lu baax suñu borom may la ko si barki Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam kilifa diine kilifa aada nuyu nañ ñëpp jox ñëpp seen wàccuwaay ñoom tam ñaan leen yàlla baax a baax kilifa aada yi yal na yàlla yàggal taxawaay bi wéral cër yi dëgëral lépp si barki Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam may nuyu wàlla baax a baax nga xamante ne moom mooy suñu jaraaf du Cap Vert di Alaaji Youssou Ndoye mu baax mi sama xarit bi macha allah ndax nee naa la lu ma bëgg lu nekk rek su ma ko waxee daf ma koy nangul maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom tam di ko ziyaar di ko jox wàccuwaayam ku ne gis na li nga xamante ne moom la def si nouvelle année bi ñaanal ñëpp jàmm ki nga xamante ne aussi moom mooy monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye maire bi nga xamante ne moom mooy maire Wakam maire bu modeste macha allah koo xamante ne nii ñëpp ko safoo parce que melukaanam moo tax wax dëgg yàlla man li may wax xam naa ko bu baax a baax ndax dama nekk ak moom di gisante ak moom maa ngi koy ñaanal bu baax a baax moom tam yàlla defal ko jàmm may ko gudd fan gu ànd ak wér yàlla woyofal yan wi daal di ko dëgëral bu baax a baax yàlla may ko mu àggal lépp li nga xamante ne mbébét la fii si Wakaam yàlla def ko si barki Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam monsieur le maire yow daal jàppal ni Wakaam incha allah rabbi lépp loo nekk dinañ si jàpp bu baax a baax rawatina li nga xamante ne moom mooy seen télévision Diama TV benn événement Abdoul Aziz Gueye dootuñu rawati incha allah lépp lu am rek dinañ si daal di dem ñun tam def suñu participation muy nuyu wàlla bu baax a baax tout personnel bu OTV ñoom ñëpp di leen ziyaar bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ñaan yàlla tamit yàlla may ñu fekk at yu bëree bëri ñaanal personnel Diama TV yëpp tam yàlla defal leen jàmm ñoom tam ñëpp daal di gën a avancé ñaanal suñu PDG aussi moom mi nga xamante ne li yëpp moom la ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yal na yàlla guddal fan yi moom tam wéral cër yi def télé bi ay télé yu bëree bëri noonu laay ñaanalee ki nga xamante ne aussi moom mooy PDG bu OTV di Passadio maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaar di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla moom tam li nga xamante ne moom la dirigé muy OTV yàlla na ko suñu borom defal jàmm def télé yi mu màgg si kaw a kaw si barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam ziyaar bu baax a baax nee naa saa bu heure bi jotee ña nekk bitim réew rek ñu daal di safoo di ñu seetaan ñoom ñëpp ñu leen di ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla defal leen jàmm ba ñu daal di delluwaat seen biiri kër seen kanamu njaboot si barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam képp koo xamante ne kilifa diine nga nekk si jal maa ngi lay ziyaar bu baax a baax di ñaan yàlla yéen tam yàlla guddal seen i fan ndax seen dund am na njariñ ndax njak ngeen ñàkk réew bi gis nañ ko ñun rek ñoo war a góorgóorlu bu baax a baax te yàlla incha allah dinañu si jàppale ba lépp lu ñu bëgg incha allah daal di koy am ñu ñaanal bu baax a baax aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon 2022 ànd ak ñun ñu nekkatu fi ñu fi tey 2023 ñu ñaan yàlla suuf fa seen kaw ñoom ñëpp yàlla xale leen àjjana fi ñu nekk gënal leen fii ñu jógee ndax àdduna la ñu nekk moo tax ku fi nekk rek dafa liggéey bu baax ba saa boo demee rek nga ñi di la fàttale ko si lu baax ba tax na aussi ñu ziyaar ñi nga xamante ne ñoo nekk si hôpitaux yi ñoom tam ñun ñu leen di ñaanal yàlla bu baax a baax képp koo xamante ne yaa ngi tëddoon 2022 ñu ngi ñaan yàlla 2023 bi yàlla nga jug ca kaw yàlla mën na ko yàlla na ko def seet malade yëpp xool lu ñu def di leen ñaanal shifaaw bu ànd ak àpp macha allah dañ ñaanal aussi ñi nga xamante ne ñoo nekk si prison yi ñu ñaanal ñëpp jàmm yàlla def 2023 bi ñoom ñëpp daal di génn ku ne delluwaat sa biir kër yàlla mën na ko yàlla na ko def si barki Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam émission bi nag loolu mën na see ñàkk wax dëgg yàlla ndax ku ne xam ne dañoo enregistré woon dañoo defoon li nga xamante ne moom mooy plateau fin d'année mais yàlla ak lu mu dogal xam naa ca tama dugg ndax macha allah keroog la ma sañse ëpp na la ma mbay génne ëpp na macha allah te incha allah dinaa ko solaat ñëw daal taxaw ak yéen daal di waxtaanee ko mu ngi noonu maa ngi ko ziar baax a baax moom itam mbay isil nee naa képp koo xamante ne jàppoon nga si liggéey bi muy coiffeuse yi di Binta di tata Mariam Yadd salon tata Mariam Yadd Safeetu wan ak mama wan ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jaajëfal di leen ñaanal yàlla nañu yokk ba yëg ko ñoom tata Amina salon yi nga xamante ne ñu ngi nekk Wakaam yëpp ñoom Vicky Hair ñoom Betty salon ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla 2023 bi yàlla neex ñoom si lool ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo jàpp si liggéey bi Global Textile Assane Fall mu baax mi démb rek laa fa jógee maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàccuwaay moom tam ziar waa Darou Salam Textile ñoom tam kenn du ñoom si mim réew waa
Colobane ziar nañ ñëpp ñoom tam ñaan leen yàlla avancement bu amul àpp ñaana aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàpp li Nafika borom Jamal accessoire ñu ngi koy ñaana bu baax a baax ki nga xamante ne aussi moom mooy waa kër Serigne Babacar Sy ñu ngi leen di ñaana bu baax a baax ak ki nga xamante ne moom mooy Darou Khoudoss cosmétique nee naa képp koo xamante ne jàppale nga Mayna Show si année 2022 bi yàlla na la suñu borom fay lépp li nga ñàkk si man yàlla na ko suñu borom dellowaat si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag kenn du ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo defoon li nga xam ne moom mooy cadeau yi donc nee naa sama doole kese mënul dem ba tax na damay ziar baax a baax honorable ki nga xamante ne moom mooy Moussa Diakhaté nekk député fële si assemblée nationale di fa liggéey bu am solo maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tam di ko jox wàccu waayam ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy Moussa Ndiaye maa ngi koy ziar bu wér a wér moom Seydou Soda Thioune maa ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal yàlla moom tam yàlla guddal fan yi ba déwén ñu fekkee ko incha allahu rabbi ñaanal aussi tonton Ablaye Ndiaye borom cité avion moom tam maa ngi koy ziar baax a baax di ko ñaanal yàlla lépp lu mu ñàkk si man yàlla na ko suñu borom delloowaat si anam ba mu gën a neexee ki nga xamante ne aussi moom mooy tonton El Hadj Gueye maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar di ko jox wàccu waaye moom tam di ñaan yàlla moom tam li mu ñàkk si ñun yàlla na ko suñu borom delloo ki nga xamante ne aussi moom mooy Seydou Kane ñu ngi koy ziar bu baax a baax di leen ñaanal yàlla ñoom ñëpp yàlla na yàlla yokku leen ba ñu yëg ko ki nga xamante ne aussi moom mooy monsieur le maire kenn du moom maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jaajëfal ñoom ñëpp nee naa képp koo xamante ne jàppale nga ma rek maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàcc waaye kenn du sama yaay Jóob Gaana Tabara nee naa li ma mën a liggéey lépp si moom la wax dëgg yàlla da buñ ma xataloon mbaa ñu téeruñu ma xale yi du ma mën a liggéey ba tax na maa ngi ñaanal ñoom ñëpp yaa defal leen jàmm may leen gudd fan gu ànd ak wér ñu fekkee lépp njaboot gi ndaxte ku ne xam ne ne jour premier 31 décembre laa waroon def li yëpp mais dama ko def ba pare après nag li si xew si ba tax na damay jégaluwaat bu baax a baax képp koo xamante ne tooñ naa 2022 jégal ma ñu ngi si 2023 at mu bees lañu wax donc at mu bees nag bu ñëwee day ànd ak naataange ànd ak xéewal ànd ak lépp loo xamante ne rek mébét nañ ko suñu borom daal ñu koy may ba tax na may jaajëfal bu baax a baax samay rakk yi ma bokkal ndey ak baay ndax nee naa la ñoom tam kenn du ñoom ndaxte su ma mënee liggéey yi te ànduma ak benn gone jàpp ko si loxo du ma liggéey si lépp ak ñoom maa ngi leen di jaajëfal maam aab bi ñoom ngóone ñoom ñëpp aji paye tam maa ngi koy remercier bu baax a baax remercier képp koo xamante ne jàppale nga ma maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax nit awma seen fay ayca Régie bu baaxee nga jox ma sama premier clip nag ku ne xam na ne 2023 la ñu nekk te 2023 yi génn bëri na macha allah maa ngi nuyu nag suñu waa koñ yëpp bàyyi ma kenn nuyu aussi waa Njaayeen nuyu waa Mbul nuyu waa fi nga xamante ne moom mooy Mérina nuyu fa tonton Moussa Thiam alias Kachugo borom OTV maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tam di ko ñaanal yàlla atu jàmm ak salaam nuyu aussi tata Nogay bu baax a baax muy soxnam maa ngi koy nuyu di ko jaajëfal moom tam nuyu waa Taklo nuyu fa samay mbokk yëpp fa nekk jóge fa dem daal dem cité assemblée nuyu fi ma nekk di daal di nuyu waa cité comico nuyu waa cité avion bu baax a baax nuyu fa Latier ak nga xamante ne moom mooy jëwriñ Arouna Mbaye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar di ko jox wàcc waayam di ko jaale waajuram bu jigéen boobu nga xamante dafa génn àdduna yàlla na xippee àjjana ak képp koo xamante ne rek bokk nga si 2023 bi ñu fi jóge ñu leen ñaan bu baax a baax yàlla na suuf woyof seen kaw ñoom ñëpp di leen masawaat bu baax a baax encore une fois ziar aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa cité Batrin cité avion Adja yaa Ndaya Diagne maa ngi koy ziar baax a baax sama yaay jooju gëj na ma gis nag waaye yitte jamono rek yitte jamono la yaram ñaan yàlla na saturé donc saturé na donc dañ koy sant yàlla bu baax a baax waaye nag comme ni ma ko waxee saa bu ma toogee di seetaan rek saa bu ma toogee di émission rek ñi may seetaan a tax ba tax na ñoom ñëpp suñu mbokk internet yi ñi nga xamante ne ñoo toog jàkkaarloo ak seen télévision di leen wax ne bëgg naa leen bu baax a baax je vous aime tout le monde ay ca mi ngi noonu damay daal di jàll Régie léegi ñu jox ma sama premier clip damay daal di ubbee ak nga xamante ne moom mooy ku may ubbee koo ma jox foofu yi ma jël bëri na de yi ma jël bëri na xaw ma ne koo ma jox foofu donc ñu xool kan la ñuy jox foofu rek bu nekk yi ma jël rek bu nekkee yi ma jël rek mu daal di may neex ay ca wan ma ki may jox foofu su ko defee ma daal di xool kan la Kéba Seck la may jox waaw xam nga dañoo dugg 2023 donc Kéba Seck incha allah dama koy changé xool yi nga xamante ne moo am 2023 waaw génn nañu bees tax nag mais damay xaar mu clip ko ma doog ko mën a def donc dañuy àndandoo ànd ak téléspectateurs yëpp nag ñu daal di jël ci ki nga xamante ne moom mooy Kéba Seck seen numéro téléphone yaa ngi seen bas écran nee naa leen ak Mayna Show dara du changé donc 2022 maye nañ bay bëgg dee dugg si 2023 àggale yi ñu waroon maye 2022 buñu paree duggaat si 2023 indiwaat yu bees tàkk yu leen di bëggal trop xam naa loolu donc nag mën ngeen woote 78 116 82 38 en direct ci yeneen
seen biir émission Mayna Show ku bëgg participer rek duggee si numéro boobu ñu daal di koy waxtaane ma jox la si li nga xamante ne moom mooy xeetu baax yi fi ne donc Keba Seck bu baaxee nga jox ma ko ma nekk képp koo xamante ne yaa ngi ñu suivre di la jox sa wàccuwaay baax a baax suñu wàkk dañ may toog ñëwee dañ ma gis may okato ba damay defar bokk bi dama koy defaraat xam nga rastee dafa rafet dañ ma koy wax toujours il faut que su ma toogee plateau may jaayu ay ca Keba Seck bu baaxee nga jox ma ko ma ànd ak moom ñu daal di bëggee bonne et heureuse année Keba Seck ñu koy ziar bu baax a baax moom tam di ko ñaanal yàlla si 2023 bi ñu nekk yàlla dafa ko jàmm ndax nee naa 2022 Keba amee na ko baaki yéen ci bi dëgg neexul Keba amee na 2022 donc ñu ngi 2023 ñu xoolaat kan mooy fëlaat daal di defaat mëninam ndax nee naa la Sénégal dafa neex Sidi Diop génne lu bees Khadim Temps génne lu bees moom daal comme dugg nañ 2023 incha allah dañuy ñaan yàlla lépp neex dañuy ñaan yàlla aussi yàlla gën a dolli jàmm yàlla dolli sutura ndaxte sutura si la lépp nekk ndax saa su nekk rek da ngay demee li nga xamante ne moom mooy sakk ak sutura suñu borom ndax mooy tax ñëpp daal di bëgg mel li ñu mel ba tax na dañuy ñaan ñëpp jàmm 2023 bii yàlla nekk lu neex. loo xamante ne maa day taari waaye nag wax dëgg yàlla rafetlu ñu ko taala ma loolu yow parce que man yoruma dañuy daal di ñaan bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi def li nga xamante ne moom mooy jëye ji parce que dañoo dëgg 2022 barki dee moo njaay maa ngi koy wax maa ngi naan 2022 li fi amoon bari na am na ay rey bari na viol yi bari na dajji boutique yi bari na lépp bari woon na mais dañ doon ñaan toujours rek yàlla na jeex 2023 waaye 2023 bi ni ñu yeewoo barki démb ku ne xam na ne ñu yeewu bu neex yeewu bu ñaaw la ñu yeewu mooy que li nga xamante ne moom moo xew enseignant bi nga xamante ne moom la ñu rey ba tax na tey élèves yi kenn jàngul ku dañu arrêté cours si bépp école kenn jàngalewul donc dañuy ñaan encore une fois lépp lu waay mën si ñaan na nga ko def lépp lu waay mën si lu baax na nga ko def ay waay boo bonoon 2022 jéema la baax 2023 ñaawteef dañ ko war a jeexal fii suñu réew wax dëgg yàlla war nañ changer suñu jikko changer doxalin barki dee moo njaay nee naa leen ñàkk bu mu la tax nga ñànki ñàkk bu mu la tax ngay def leneen yow xanaa yow di nga sàcc sax nit gis la man bu dee man la moom xam naa ne doo ko dégg mais am na ñaar ñoo xamante ne moom ñii moom boo ko jëlee rek mooy kii nga mais ñeneen itam dañuy soupçonné wala ñu xoola neexoo leen rek mbaa ñu xoola rek een la tey loolu kenn du xam fan la ak naka la donc dañuy ñaan yàlla gën a jubal xel yi parce que ñun suñuy xel des fois dafay xaw a ñaaw des fois ngay sa xel di dawal loo xamante ne nii dalay lenn boo ko defee day nekk lu ñaaw mais man nit mën a tiimee nit di ko dóor ba mu dee mbaa nga koy jamat ba mu dee mbaa nga koy def leneen man dafa ma yëm ba léegi donc Sénégal yëpp laay waxal képp koo xamante ne yaa ngi toog di seetaan ñu ngi ñaan yàlla réew mi dañ fi bëgg leneen lu dul li fi nekk nii man foogoon naa 2023 bu ñu duggee yu neex rek kay am mais gis nga ni ñu si duggee dañuy ñaan yàlla na fi yam lépp lu fi ñaaw yàlla na fi yam te li si des yëpp nekk lu neex donc damay ñaan suñu mbokk xarit yi góor yi ñaan suñu mbokk xarit yi jigéen ñi képp koo xamante ne yaa ngi meloon nee na li 2022 dama lay ñaan nga toogaat duggaat sa ruxu malekaan ni ñu koy waxee yeddaat sa bopp xoolaat xam yaay kan parce que yow kenn gënu la maa wax lii kenn gënu leen donc yéen nañ dëkk jafe-jafe dina la si dugal mbaa nga am lu la metti wala dara mais dafa am ni ñu koy fajee ni dul nii ku ne li nekk sa xol génnee ko am koo xamante ne moom nga wóor dem waxtaan ko ak moom defe naa loolu boo ko defee lépp lu ñaaw rek dafay daal di jeex lépp lu ñaaw dafay daal di jeex donc nag damay ñaan ñëpp rek képp koo xamante ne yow nga xel mu sell jegeel ki nga xamante ne moom la xelam xaw a am tuuti problème nga toog ak moom waxtaan ak moom delloosi ko mais am na ñoo xamante ne neexuñoo delloosi mais dañuy ñaan rek képp ku ñu toogal ba wax ak moom rek nga déglu ñu daal di def li nga xamante ne moom la suñu borom santaane donc defe naa rey moom suñu borom rek ko war a def lu dul mais du doomu aadama donc na ñëpp defaraat toogaay yi defaat si xel yi lu baax di def lu baax ndaxte loolu lu jara bàyyi xel la donc numéro téléphone baa ngi noonu yéen tam mën ngeen participer 78 116 82 38 mais daal loo si mënti dégg metti na ñu ngi jaale famille bi yëpp moom tam di jaale ñi nga xamante ne ñëpp xam nañ ko ndax loo xamante ne ni xalaatoo ko nga xëy rek mu daal di dal sa kaw mu daal di dal sa kaw kon da ngay bàyyiwaat xel bu baax a baax si li nga xamante ne moom mooy sa si àdduna gi ñu nekk parce que des fois ngay dund ba nga foog ne dootoo dee baa ngay def lu baax def lu bon ba foog ne lu bon loolu mooy dëgg donc dañuy ñaan rek képp koo xamante ne rek lu bonoon sa xel génne ko sànni ko raxasaat bokk ba mu set
kenn gënu leen yéen barki yonent bi lu leen laa leen di wax koo si toogal rek moo gën moroomam donc ñun ñëpp dañ si bàyyi xel bu baax a baax di waxaat encore une fois ñu leen di jaale ñoom ñëpp bu baax a baax di masawu famille bi yëpp di leen wax àdduna nag nii la ba xam xëy na nag bëggoon nañ ko beneen anam mais dina ko yàlla dogalee nañ ko jàppee noonu rek mais nag daal loolu man de boo la bëggee dégg dëgg ñun wax dëgg yàlla liy ñaaw na suñum réew na mag ñu jógaat na imaam yi jógaat na ñëpp jógaat waxtaan ak jeunesse bi ndax jeunesse bi ñu jar a waxtaanal lañ des fois gis koo xamante ne ndeysaan ndaw moo koy metti mu def ko si xolam jàpp ko mu jaral ko bu gisee nit di ko bëgg rey te defu ko dara donc loolu nag li koy indi mooy wéetaay bu bëri ak yenn yi ñu jël te baaxul parce que nee nañ la cigarette déjà baaxul leneen ak leneen baaxul donc nag dañuy ñaan rek képp koo xamante ne yaa ngi ko doon def sànni ko si suuf te xam ne bu baaxoon ña ko créé ñoo koy njëkk def balaa yéen ngeen si jot donc dañuy ñaan rek képp koo xamante ne jeune nga focus si sa jeunesse si sa àdduna def lu baax defe naa ne loolu gën lépp loo gis donc maa ngi nuyu baax a baax nee na Xawa Diallo maa ngi ko ziar baax a baax mais nag dafa am loo xamante ne dañ koy laajte tey dafa am ku réeral ay pièces am këyitu otoom ak pièces am lépp a ngi si biir mu tudd Mamadou Wuri Diallo noonu la Mamadou Aliou Bari moom moo léeral ay papier wam ñu ngi ñaan rek Mamadou Aliou Bari moo nekk si papier yi ñu ngi ñaan képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan dégg ku koy laajte ku ko fore naka indi fii si Jama TV numéro téléphone yaa ngi noonu seen bas écran man ngeen si woote nee nañ dëkk borom këyit yi nee na képp koo xamante ne for nga këyit yi indi ko fii Jama TV dina la jox 100 000 francs barki yéen bi du ay foo man mii di wax sax am naa si wàll nee nañ képp koo xamante ne for nga këyitu Mamadou Wuri Ba noonu la Mamadou Aliou Ba képp koo xamante ne Aïcha Mamadou Aliou Bari la képp koo xamante ne for nga këyitu Mamadou Aliou Bari ak foo ko mënti foree ay papier moo si nekk ak ay carte d'identité ay këyitu oto mag yépp a ngi si biir donc dañuy ñaan rek képp koo xamante ne gis nga ko Mamadou Aliou Bari la tudd képp koo xamante ne gis nga këyit yi nga indi ko fii Jama TV balaa nga fiy génn dañ la jox 100 000 francs borom nag mooy da lay jox 100 000 francs bu ñu ko gisee donc xam nga ne loolu yitteel na ko donc dañuy ñaan rek képp koo xamante ne gis nga bagage yooyu nga xamante ne moom la Mamadou Aliou Bari réeral fii si Wakaam képp ku ko gis rek muy këyitu oto ak yeneen ak leneen boo gisee Mamadou Aliou Bari rek Mamadou Aliou Bari rek dawal nga indi ko Jama TV xam ne sa 100 000 francs taxaw na sa bambanaat ay ca mi ngi noonu ñu ngi ñaan rek yàlla na ko yàlla ñiit mu feeñ si jàmm ak salaam donc moom Mamadou Aliou Bari ñu ngi koy ñaanal rek yàlla lépp feeñ dina feeñ te incha allah xam naa loolu moom jaral na waa dem wëri ko ba gis ko ndax 100 000 francs du ay foo 100 000 francs ñaar fukki junni ay ko 78 la ligne bi ubbi na mën ngeen commencé woote 78 116 82 38 mooy numéro téléphone bi képp koo xam ne bëgg nga participer si émission bi jaarale foofu ñu daal di koy waxtaane damay daal di jaarlaat régi léegi rek balaa yàgg waaye nag rafetlu bu baax a baax li nga xamante ne moom la monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye def mais dañuy nuyu waaye baax a baax monsieur Samba Bathily Diallo moom mi fi nekkoon maire Wakaam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar waaye nag Abdoul Aziz Gueye dafa def lu am solo wax lu am solo macha allah ndaxte jour bi nga xamante ne moom mooy 31 décembre xam na ne ñaari télé nekk Wakaam xam na ne moom ñaari télé ñoo nekk Wakaam mu jël Jama TV jëlaale beneen télé bi muy OTV ñu ànd dem defandoo benn affaire moo tax gis nga boo nekkin bu rafet moo gën lépp loo gis donc Wakaam mooy borom donc ñun ay jeunes lañ nekk si ginnaaw di liggéey li ko war rek mooy jàppale ñu ñun ñëpp teg ñu loxo ba ñu daal di egg fa nga xamante ne moom la ñu bëgg te mu ngi si tànk yi wax dëgg yàlla maire bu baax la maire bu disponible maire boo xamante ne boolewul dara xi wax koo xamante ne nii boo daayaloon dara sax mooy sëgg faral la ko man mosuma gis lu mel nii ay ca mi ngi noonu ñu ngi ko ziar baax a baax ak waa mairie ba yëpp képp koo xamante ne yaa ngi mairie Wakaam ba di liggéey ñu lay ziar baax a baax di la jaajëfal di la souhaiter bonne et heureuse année donc Régis bu baaxee da nga jox ma Xaadim temps ma dem jëli ko le temps que ma dégg ñi nga xamante ne ñoom ñooy woote daal di dugg tey damay maye tey mën naa maye lii moom dama koy defar léegi balaa may wàcc plateau bi dinañ jox borom lii donc yéen ñi nga xamante ne mosoon ngeen oote si émission bi yëpp toog leen ngeen jàkkaarloo ak man di ma seetaan te xam ne buñ ko diiree mën na nekk yow may seetaan Amine yaa ngi ko gagné dégg naa la nee nga yaa ngi ko gagné Amine donc yéen ñi nga xamante ne aussi yeneen seetaan bëgg si tuuti yi mën ngeen woote 78 116 82 38 mooy numéro téléphone bi tey du rediffusion bu leen xaar
dégg naa bu ñu diviser da ngeen di oote rek tey du rediffusion tey du rediffusion woote leen léegi-léegi di ngeen ma jot en direct tey kenn du rediffusé wu tey maa ñëw nii def seen émission Mayna Show lépp pour bégal leen nag donc balaa may def dara damay dem jëli ji Khadim temps ma daal di koy jël léegi te taa saw sa faale maa ngi lay ziar bu baax a baax yow tam di la jox sa wàcc waaye macha allah ndax nee naa la yow kenn du yow wax dëgg yàlla maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax si acte bi nga def acte bu rafet la macha allah yow tam maa ngi lay souhaiter bonne et heureuse année di la ñaanal yàlla li nga nekk muy social gi ngay def yàlla na suñu borom jàppale yàlla gën a dëgëral taxawaay bi yàggal la fi ku del fan wi yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis naa ne ku am ordonnance sax sànni la ko ku am dara sax oo ñu la dama am problème lii donc ñu ngi lay ñaan de képp koo xamante ne ñëw ñu wax la problème am yàlla nga am loo ko mën a fajee si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam donc 78 la 116 82 38 woote leen foofu pour ma may leen nag dina am feneen fu ñu jaaraat donc yéen ñi di seetaan yéen ñi ma doon laajte maa ngi nii ñëw naa donc jël leen seen téléphone ngeen woote le temps que ma dem jëli ji Khadim temps may ko képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre may ko ñi nga xamante ne ñoo nekk extérieur yëpp tata Ndeyra ma Diop Gana Tabara maa ngi lay nuyu baax a baax yow tam di la ziar ndax nee naa bu ñu amoon ñu mel ni yow ñeente rek mbaa juróom suñu bambara daal di naat ndax foo nekk suñu xel sa xel ñu si ñun ñu ngi gis te daa nga yi ñuy defal ñu ngi gis lépp li nga xamante ne yaa ngi koy am di ko bokk ak ñun ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax yaa nga yokk ba yëg ko Diop Gana Tabara ñaanal bu baax a baax monsieur Samb moom tam nuyu xale yëpp nuyu aussi Aïda Diop nuyu tonton Omar Malick Ndoye nuyu waa États-Unis waa Allemagne waa Belgique waa Mauritanie waa Gambie te taa Ngone taa Khady Diop ñoom ñëpp ñu ngi leen bu baax a baax ay ko ñu dem jëlit Khadim temps bi ma jox leen ko ñoom ñoo ngi di seetaan ñëpp jox naa leen ko ngeen daal di jug àndal bagage tuuti rek ñu daal di pelloo bu ñu paree ngeen ñëw woote ma teral leen ay ko ñu dem jëli ko te ñëwaat coow li bëri na te woo nga bët lépp
temps baaxul xarit temps baaxul xarit temps yow baaxuloo ay ca mi ngi noonu jox nañ ko képp koo xamante ne rek yaa ngi suivre actuellement may ko aawa yi may ko ñaareel yi may ko ñetteel yi may nañ ko ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi seetaan rek jox naa la ko rawatina ñi nga xamante ne moom mooy suñu mbokk internet yi damaa bëgg ak sama ami Facebook yi yëpp maa leen di ziar baax a baax damaa bëgg nag ak ñi nekk TikTok ba ziar naa la ñoom ñu damaa bëgg su may def émission boo leen duggee ngeen di ma may ay cœur di partager waale partager waale bu ko defee affaire bi gën a neex waaw kay mu ngi noonu damay ziar ñëpp ñi nga xamante ne rek saa su nekk rek ñu ngi daal di scotché wu maa ngi nuyu Tata Mariam bu baax a baax ñuy aussi ki nga xamante ne moom mooy borom anniversaire bi borom premier janvier Aji Sali maa ngi koy ziar bu baax a baax ziar aussi Tata Ndioufa ñoom ñëpp maa ngi di ziar ndax plateau boobu ñoo ko seexoon ak ki nga xamante ne mooy Tata Mariam fii si Mbul maa ngi di ziar ñoom ñëpp di leen baaluwaar bu baax a baax ndax nee naa leen mënuma si dara nag problème mu technique la ak problème boo xamante ne ni problème carte la woon li si am nag waaw mu ngi noonu donc nag doo leen jëm leen di baaluwaat bu baax a baax te xam ne incha allah comme ma leen ko waxee woon lundi ba vendredi 17h ba 19h ngeen may am ma ñëw defal leen seen émission Mayna Show su ma fi jógee samedi si guddi à partir de 20h ma daal di ñëw toog ñu daal di def li nga xamante ne moom mooy seen émission pied partout nag lépp ngi si biir dañ koy waxtaan ndax man damaa bëgg genre waxtaan yooyu damaa bëgg ñu di waxtaan li nga xamante ne moom mooy pied partout lépp si biir donc nag bu ko kenn raté samedi bu jot bu 20h jotee toog leen jàkkaarloo ak ñun dañu seetaan ñu daal di koy waxtaane numéro téléphone yi affiché wu ngeen daal di woote yéen itam joxe seen xalaat ndax yéen itam si ngeen bokk ba tax dañuy daal di wax ñëpp rek ngeen toog xaar émission boobu ndaxte nee naa la ubbeeku na woon benn yoon laa ko def année 2022 donc dañoo dugg 2023 ma war a dolli yokk cere dolli ñeex donc ñeex mi nag dafa war a tëmb ba boo koy lekk mu lay jaar fu ne donc nag xaarlee ñu si samedi bi incha allah di ngeen daal di am ay invité aussi ànd ak man ñu daal di koy def li nga xamante ne moom mooy pied partout donc ñi nga xamante ñi ngi seetaan xam nga fan yi dañ ma réviser wax dëgg yàlla dañ ma réviser fan ne damaa sonnoon te boo sonnee yaram bu sonnee day noppalu il faut ma noppaleku nag ndax li ma dox dafa bëri li ma nekkoon ak yéen 2022 bi dugg ak yéen dafa bëri maa ngi nuyu baax a baax waa Mbour maa ngi di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di nuyu baax a baax nga xamante ne moom mooy Karamba maa ngi koy ziar baax a baax di ko jox wàccuwaay moom tam ndax sama xarit la dem naa fa du benn du ñaar moom tam maa ngi koy ziar baax a baax di ko wax bonne et heureuse année que année bi nekk année bu neex si moom donc yéen ñuy seetaan woote leen yéen ñi ma sa seetaan yéen ñi ma sa woote jàppale ne tey dinañ xool numéro bi ëpp ku ba mu woote ñu daal di koy jox lii nga xamante ne moom mooy plaqué or bi donc yéen ñi woote woon woote leen ndax ça dépend mën nañ génnee benn numéro tànn ko rek nga génn si donc mën ngeen woote daal di si jot ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo bëgg waa maquilleuse ak waa maquillage waa maquilleur donc yéen tam woote leen ndax am ngeen ci wàll gis ngeen li nga xamante ne moom laa yore dama koy maye tamit ki nga xamante ne moom mooy Daaru Xuddoos cosmétique daal di ko fi joxe maye ko donc yéen tam am ngeen ci wàll mën ngeen woote daal di si am tusi yi tamit mi ngi fi tusi yaa ngi nii jeexagul ku si woote rek aussi nga tey nu ma boole par ñaar sax parce que damaa bëgg tey li ma yor si taal bu jeex su ko defee ñu dugg 2023 incha allah daal di def li nga xamante ne moom mooy yu bees yi parce que ne woon naa 2023 bu ñu duggee dina neex te li koy neexal nag mooy lii nekk si table bi toujours di maye tey nag dañ maa woo ba sonn xam nga tey émission bi li tax ma def ko parce que ñi di seetaan ñoo ma sonal ñoo may woo may naa defal émission yow tamit boo defu émission ñun dañuy wéet léegi division yi duñ ko bëgg dañoo bëgg di ma seetaan muy tàng jër fu mu duma di tàngee fu muy xomee dañuy bëgg di ko daggee noonu di ko lekkee noonu comme ni ma koy defee sa boulangerie ba donc ñu ngi waxaat encore une fois képp koo xamante ne for nga papier yu Mamadou Aliou Bari moom dañ lay ñaan nga daal di koy indi fii si télé bi mën ngeen jël numéro téléphone yooyu ku ko gis rek nga daal di si woote boo si wootee indi ko fii di nga fi fekk borom boo ñëwee dina yëkk di 100 000 francs neexalee la ko donc xam nga loolu jar na seet yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi toog di seetaan dem leen ngeen seeti këyit yi boo leen gisee indi ko am seen 100 000 francs man sax boo leen si amee war ngeen ma see war a kii war ngeen ma see war a kii ndax man tam wax naa si donc nag képp koo xamante ne for nga ko rek ñu lay ñaan nga indi waa ko mais tam maa ngi nuyu baax a baax Xaadim tatouage mu ngi marché Wakaam maa ngi koy ziar baax a baax moom tam moom Xaadim di ko jox wàccu waayam di nuyu madame bu baax a baax nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy sama turandoo may mën a rasul ak yaayam Chéri Absa nuyu waaye bu baax a baax Alaaji Badu moom tam ak waa ko tan awa seex yëpp ñu leen nuyu baax a baax mais Xaadim yow bu la dara dal macha allah
yow jàmm kese moo la war a dal danga leen ñaanal yàlla defal la jàmm doolu shifa bu baax a baax yëkkatiwaat la bu baax ba nga dellu siwaat sa liggéey macha allah ndaxte loo xamante ne xalaatuma ko woon damaa ñëw tey rek ñu wax ma ko nii donc ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax yàlla nga tane ak jàmm yàlla defal la jàmm ba nga jugaat ñëwaat nekkaat sa liggéey ñu ngi lay massa bu baax a baax ci la seet bu baax a baax xëy na nag li ma ko yéex a yëg la tey laa ko yëg mais incha allah xam naa su ma paree tey dinaa fa jéem a doxantu maa ngi nuyu madame bu baax a baax moom tamit di ko ziar di ko jox wàccu waayam donc yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan wax naa leen ngeen woote bi rediffusion wala ma wàcc plateau bi dem ñibbi parce que tey yéen tax ma émission donc bu leen ma bàyyi ma toog nii di wax tamit il faut ngeen woote ma jeexal li nga xamante ne moom laa teg sama table tey loolu laa bëgg damaa bëgg ngeen woote ma jeexal li nga xamante ne tey moom laa teg si table bi ñi nga xamante ne ñu ngi woote foo leen mënti nekk mën ngeen woote nee naa leen foo leen nekk dina leen ko indil donc lii tamit Nafika borom Jamal accessoire nekk marché Wakaam moom tam kenn du moom si mim réew ndax nee naa bi ma commencé may naa show ba léegi maak moom la waa kër Maam Mbaye bi ma commencé may naa show ba léegi maak moom la Daaru Xudoos cosmétique yàgg naa ak moom du tey waa kër sëñ Babacar si tam yàgg naa ak ñoom du tey depuis oo la woon ba jamaa donc ñoom tam ñu leen ziar baax a baax mais lii dama koy joxe tey parce que dugg nañ 2023 boo si duggee il faut ngay génnee yëf yi nii di ko joxe parce que loolu laa bëgg damaa bëgg yéen ñi seetaan ngeen woote parce que numéro bi kii maanaam numéro bi sax lii am na ñoo xamante ne woote woon nañ fi bu yàgg seen numéro mi ngi foofu donc yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi suivre nee naa leen Astou ça va bien j'espère que yaa ngi si jàmm maa ngi sant bu baax alhamdulilah donc mi ngi noonu lii damaa bëgg ngeen woote ma jox leen ko. am na ñu fi woote woon damaa bëgg na ba si kanam balaa may pare ngeen xoolal ma foofu numéro bi ëpp lu ma woote ngeen jox ma ko fii ma woo ko jox ko li nga xamante ne moom la gagné muy lii boo leen wootee tam si diggante bi mën na nekk seen numéro ça dépend si li nga xamante ne moom mooy nekk si appel yi dañuy dikkati benn numéro rek xëcc ko rek daal di lay woo may la ko yaa nañ tombé ak jigéen nag jigéen bu ko mën a takk baat bi xaw a fees tuuti nga takk ko foofu daal di rafet ay ca mu ngi noonu woote leen yéen ko moom ngeen woote moom daal di leen koy jox lii tamit tey nee naa dama koy jox ñi nga xamante ne ñoom ñooy maquillé boo leen wootee ma may leen ko ngeen ñëw jël si ko ma jox leen ko si xol bu neex ndax man su may mayee xol bu neex laa koy mayee toujours itam mu ngi nii ñàkk na maa ngi lay nuyu borom téere jàmbalaay sama turandoo maam boobu maa ngi koy ziar baax a baax toujours itam mu ngi nii nee naa leen ni tamit boo leen wootee mën ngeen si am bii moom 2 mètres la xam naa dangeen koy def chemise maa ngeen def ko leneen mbaa may ko xale rek mbaa ma jox ko aji paye rek mu ñëw ko moom mi ma yàgg topp ak ay yére yooyu genre yére yooyu noonu donc mu ngi noonu numéro téléphone baa ngi noonu boo leen bëggee rek ngeen daal di dugg see ñu daal di koy waxtaane 78 la 116 82 38 allo ay ci kooku dem na keneen duggaat ay ka na keneen duggaat damaa bëgg keneen duggaat balaa may jëlaat li nga xamante ne moom mooy clip yi ma war a tegaat donc nag damay daw parce que tey dama bëgg ma nekk fi di woo wax ju bari damay daw régie léegi dem xooli ji benn clip boo xamante ne nii man maa ko jëloon depuis keroog mujjee ñu ko woon teg tey dama ko indiwaat te bari nag li ma gën a neex mooy que dafa am lu neex lu fi xew balaa loolu ma siy ñëw nag jox leen ma Fatou Guewel mu wayal ma juddu bi parce que juddu bi dafa xew ba pare ñun man dama bokk si juddu bu rëy damaa bokk si juddu bu rëy macha allah muy si ndey di si baay macha allah tabaarkalla Ami Jóobay sama yaay juddu Faati sama baay waaw loolu moom wax dëgg yàlla mën naa ko wax tagg bi kay laa mënul waaye loolu moom mën naa ko yu fooy toll di ko dégg donc mu ngi noonu bu baaxee rek nga jox ñu Fatou Guewel bi ñu dem jëli ko la tànk yeneen téléspectateur dugg si waat insisté leen rek ngeen daal di dugg ay ki ñu dem bu baaxee.
nekkoon nga xamante ne moom mooy Fatou Guewel Diouf ñu gën ko xam si bu nooree ni ñu ngi koy nuyu baax a baax moom tam di ko ziar di ko jox wàcc waayam ñaana ko yàlla baax a baax yàlla na baal bi gën a wér mën ngeen continuer ngeen woote si 78 bi 116 82 38 ngeen daal di dugg si directement boo leen duggee nag daal di leen wax li nga xamante ne fa ngeen war a jaar ba daal di am si terrain yi fi joxe donc nee naa leen chaîne bii maa leen ko digoon tey balaa may pare dinañ xoolaat numéro téléphone yi nga xamante ne ñoom ñoo fi jot a wootewaat ñu daal di xool ñukki si benn rek daal di koy jox ndaxte wërsëgam la ku ne xam ne ne Mayna Show yàgg na ba tax na ñëpp ko daal di jël safoo ko mën ta mu faay leen lool ndax nee naa bu du woon ñoom donc man du ma toog di def dara ba ñu di ma seetaan di ma apprécier di ma woo ñoom ñëpp maa ngi di ziar baax a baax donc ñoom tam mën nañ daal di woote mu ngi nii ngeen daal di woote amaale si li nga xamante ne moom mooy lii tusi itam mu ngi nii yéen a ngi koy gis yéen a ngi jàkkaarloo ak moom nee naa nuyu naa baax a baax suñu mbokk extérieur yëpp ñoom tam ñoom ñëpp a ngi si biir ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy samay ami à TikTok maa ngi TikTok direct mais maa ngi aussi def li nga xamante ne moom mooy sama émission direct si biir Jama TV donc maa ngi jaajëfal ñëpp rek képp koo xamante ne rek yaa ngi bàyyi sa yite toog jàkkaarloo ak man ziar naa la donc duggaat leen dégg naa téléphone bi sànq ba léegi mi ngi sonné donc dugg leen 78 la 116 82 38 boo leen duggee ñu waxtaan ma daal di leen wax fi nga xamante ne fa ngeen di jaar pour mën a am si teraanga yi nga xamante ne moom lañ fi teg mais itam en attendant yi ma seetaan en direct sur TikTok mën ngeen tapoter seen écran ngeen partagé waaye live bi ndax léegi maam góor yàq na ma waa Colobane Darou Salam textile maa ngi nuyu baax a baax nuyu fa maam góor nuyu fa aussi nga xamante ne moom mooy Ousseynou ak Assane ñooñu nga xamante ne ay seexu yàlla nañoo baax trop nekk Colobane marché Gamé dafa def liggéey bu am solo nuyu aussi bu baax a baax nga xamante ne moom mooy Jili CSB maa ngi nuyu ñoom ñëpp fépp foo xamante ne cantine Jili CSB mu ngi fa rek nuyu naa leen ñoom ñëpp di leen jaajëfal nuyu aussi bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile borom Parcelles Assainies unité 12 ay jot 78 la 116 82 38 allo oui mais bàyyi télé bi nga déglu ma ak si téléphone s'il vous plaît bàyyi télé bi nga déglu ma ak si téléphone allo ay ca dem na boo leen wootee ngir yàlla bàyyi leen télé bi ngeen déglu ma seen téléphone su ko defee déggante bi mën a neex mais boo leen ma dégloo si télé bi rek retour bi dama koy amaat doon du ma dégg li ngeen di wax chaque jour ma dégg télé ji ko wax ay waaye gét lii baa jàmm la télé yëpp koy wax adduna bi télé yëpp koy wax ku si oot lañ la waaye ngi sa télé pour ñu mën a déggante donc wàññi leen télé yi su ko defee ñu mën a déggante waaye ba léegi rek maa ngi si li nga xamante ni si laa nekkoon mooy dañoo nekk 2023 donc 2023 lépp war na mën a changer donc ñi nga xamante ne amuñu liggéey comme ni ma koy waxee toujours nee naa taaba leen dem leen ngeen xooli ay yu sew sewaan yoo xamante ne di ngeen ko mën a jaay mbaa di ngeen ko mën a def leneen li nga xamante ne moom mooy suturaal seen bopp 78 la 116 82 38 allo allo waaw salaamaaleykum soxna si maaleykum salaam yow numéro bi ngeen ne naa ko wootaat nawul de numéro bii laa gën a gis bi ma leen di woo nii beneen ñu ngi jàll dafa tegloo 206 la 209 ziar naa la bu baax tur bi nan la Mariama Doucouré foo ñuy woowee Mariama Colobane waaw maa nekkoo sa marché Colobane ba non nekkuma ci marché Colobane si Colobane bi nga nekkee waaw maa ngi lay ziar bu baax mbaa yaa ngi si jaamu maa ngi ci jaamu naka waa Colobane ñëpp a ngi si jaamu waaw ñu ngi ci jaamu nooy dundee émission bi sa biir kër man daal lu ma bëgg ngeen may ma ci affaire yi dinañ la si may mais en attendant dañuy wax chaîne or bi wala tissu yi wala maquillage yi waaw moom nga bëgg de moom nga bëgg de waaw moom laa bëgg jàppal ne dinaa la si may léegi woote ci numéro boobu ñu lay wax léegi boo duggee rek après ma teral la nga génnaat waaw d'accord waaw dugg si léegi maa ngi lay xaar waaw ayca dinaa la may maquillage may tissu incha allah ayca mi ngi noonu yéen ñi nga xamante ne yéenee seetaan tam mën ngeen continuer ngeen participer 78 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi donc boo leen si wootee incha allah ngeen daal di waxtaan tuuti après ngeen daal di duggaat si beneen numéro bi nga xamante ne moom mooy suñu serveur parce que comme ni ñu ko waxee nee nañ liggéey boo koy def rek dafa am tànk nga koy def parce que nee nañ mag bu yàggee naan ndox mu tànga sukkar saa tax donc sukkar soosu nag moom la ñu bëgg donc moo tax li nga xamante ne moom la ñu def yëpp ñu def ko mais defee ñu ko pour dara exiger wu ñu leen pour aussi pour def loolu pour ñu doog la may mais loo gis rek dafa am yoon donc man dama fi nekk di leen animer di leen indil ay teraanga yoo xamante ne yéen a ko moom ma di leen ko jox wax dëgg yàlla donc aw ma seen fay donc yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi may woo TikTok maa leen di ñaan rek ngeen baal ma ko su ma paree incha allah dinaa dugal appel yëpp mais fu mu nekk nii comme dama nekk direct ci émission maa ngi en direct sur la télévision Jama TV donc mën ngeen ko jàpp seen télévision yéen tam seetaan ko maa ngeen dugg suñuy
suñu page Jama TV si YouTube maa nga def Mayna Show YouTube di nga ko gis baa nga def aussi li nga xamante ne moom mooy Guido Jama Média Facebook ngeen daal di am émission bi en direct donc maa ngi di jaajëfal bu baax a baax gis naa leen yéen ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay donc comme ni ma ko waxee nee naa da nga dugg 2023 donc liggéey bu leen xeeb dara lu leen jox comme liggéey rek jël leen ko ngeen liggéey te xam ne àdduna bi dafa metti te si metti bi ñun ñoo war a dimbali suñu bopp ba du si feeñ donc damay ñaan jeunes yi yéen yi nga xamante ne yéen a nekk soit ngeen di liggéey maçon gën leen a jàpp menuisier métallique gën leen a jàpp mécanicien gën leen a jàpp tailleur gën leen a jàpp lu leen nekk rek jàpp leen ko te xam ne dina baax ay 78 la wala 206 allo allo waaw soxna si man la Mariama yaa dugg si 206 bi. waaw maa dugg ci 206 bi waaw. 206 bi la wala 78 bi. 78 bi laa la woowee mais da ngeen ne naa leen woo ci 206 bi. xaw ma dama woo mais demul. léegi da ngay def 206. 206 waaw après nga def 209. 209. 206 209 nga déglu boo dégloo dina am kuy wax suuf nga def 5 209. après boo dégloo di nga am kuy dégg muy wax foofu. waaw d'accord nga def 54. nga bësaat 54 pour dugg ci émission bi. waaw 54 waaw boo defee 206 200 da ngay déglu ba dégg dara tam bi après nga dugg ci 54 bi. waaw 206. 209. 209. waaw après bu nga déglu boo dégloo di nga dégg luy wax suuf nga ba 54 da nga dugg ci émission bi. waaw d'accord merci beaucoup maa lay xaar léegi. waaw d'accord jaajëf ayca mu ngi noonu ñoom tamit amuñu seen fay ñoom téléspectateurs yi ñu seetaan jël seen téléphone di ñu si woo ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp bu baax a baax maa ngi nuyu waa Wakaam bu baax a baax ndax ñoom tam man awma seen fay ndaxte tey su ma egsee fii ñoom la ba ñeneen ak ñeneen di ñu jot donc ñu ngi nuyu képp koo xamante ne yaa ngi jàpp sa télévision Jama TV ak foo mën ci nekk ñu ngi nuyu waa Dakar Plateau Fass Gueule Tapée Colobane Médina dugg nañ fépp raatale ko nuyu ñëpp dem Guédiawaye Pikine tali bu bees dem Yaraax Yëmbal waa Gueule Tapée waa xaar yàlla ñoom ñu ngi leen di nuyu waa Sacré-Cœur tam ñu ngi leen bu baax a baax macha allah ndax ñoom itam dañuy teew li nga xamante ne moom mooy émission Mayna Show ma leen di jaajëfal ñoom itam bu baax a baax di leen jox seen wàcci waay di ñaan yàlla gën a dolli jàmm donc ba léegi Mamadou Aliou Bari mu ngi ñaan képp koo xamante ne for nga papier yooyu nga xamante ne moom mooy carte grise am bu otoom ak bu motoom ak carte identité ak assurance am yooyu ñoo réer donc yooyu dafa am importance si moom ba nga xamante ne yéen képp koo xamante ne for nga ko nga indi ko boo ñëwee incha allah dina la jox 100 000 francs donc ñu ngi ñaan képp koo xamante ne rek gis nga këyitu Mamadou Aliou Bari la tudd papier yi looloo si nekk carte d'identité mu ngi si carte grise mu ngi si assurance mu ngi si carte d'identité tamit mu ngi si lépp loo xamante ne rek nit yi teewoon na ko moom Mamadou Aliou Bari mu ngi koy ñaan képp koo xamante ne gis nga li muy laaj noonu ngeen ni ko fii si télé bi mbaa nga jël numéro téléphone télé bi nga woote fi wax ñu fi nga nekk ñëw jël si ko mais teewoo dina la jox incha allah 100 000 francs nee na ko gis ku nekk rek bu ko indee dina ko jox 100 000 francs moom Mamadou Aliou Bari ñu ngi koy ñaan bu baax a baax waaye ay lii waaw lii man su ma kat ma soo paree plateau dama ko dem wëri ji tam seet ka tamit ndax 100 000 francs xaalis la de ak fi réew mu toll 100 000 francs ma xool su ma amee 100 000 ma joxe ma may ku nekk 10 000 sama xarit ji ku nekk 10 000 ma jox kii 10 000 kële 10 000 ki si des 10 000 ki si desaat 10 000 ma jox sama yaay 30 000 ñëw may borom télé bi 5 000 maa yooyu di ñoom may borom télé bi 5 000 muy dee dama koy wàññi sax lii 2000 laa koy def ay te ñu ngi noonu donc ñu ngi ñaan ne képp koo xamante ne gis nga papier yooyu Mamadou Aliou Bari nga indi ko nga jël numéro téléphone Jama TV nga woo leen comme ça ñu daal di lay tegtal nga daal di ñëw ba fi ñu nekk indi ñu ko mu yëkkati 100 000 francs jox la ko waaye Mamadou Aliou man tam maa ngi koy waxaale man tam mii di wax ñaata laa war a am xanaa maa war a am 200 kon comme ku ka for 100 ay am donc képp koo xamante ne rek yaa ngi fi rek ñu ngi lay ñaan nga daal di jël numéro bi daal di si woote donc kii nee na maa ngi lay béggee ak waa marché Salañ yëpp macha allah daabo maa ngi lay béggee bu baax a baax yow itam di la ziyaar di la jox sa wàccuwaay ay ca mi ngi noonu maa ngi nuyu waa Colobane bu baax a baax nee naa sama ami Facebook yi du ma leen fàtte TikTok aussi du ma leen fàtte YouTube du ma leen fàtte maa ngi ziar ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi teewlu foofu rek ñu ngi lay ziar bu baax a baax donc Régis balaa yàgg dara parce que am na ñoo xamante dañ ma demandé ami Facebook ñenn ñi ma demandé leen xam naa dinañ laaj ba xam ki ma demandé nii ndax moo nekk nii parce que day partagé man maa nekk noonu toujours dama leen koy wax nee naa leen animatrice bu bëri wax laa maa ngi noonu animatrice la en même temps di def présentatrice émission pied partout 78 la 116 82 38 allo
allo allo. Voilà kooku. salaamaaleykum sëñ bi noo def. macha allah alhamdulilah. mbaa yaa ngi si jàmm. jàmm rek. yaa ngi Jama TV en direct. Jama TV. waaw yaa ngi Jama TV en direct. dafa mel ni yaa ngi seetaan télé bi de. kon dama juum. kon dëgg la kay mi ngi noonu moom tam nee dafa juum maa ngi dégg sama bopp noonu si suuf xam naa mi ngi seetaan émission bi donc maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di wax aussi que ne yéen ñi di seetaan mën ngeen continuer ngeen participer ndax balaa may pare incha allah dinaa def tirage plaqué or bi xam ngeen lii du ay caaxaan lii du ay fo Nafika Jamal accessoire moo fi jaar mi ngi nekk marché Wakaam moom tam nee naa la mu nekk xale bu baax xale bu am jom xale bu bëgg lu muy def xale bu am yitte macha allah nee naa képp koo xamante ne bëgg nga tusi bu lii bu rafet jaar yu rafet maa ngi bëgg chaîne ay montre rafet lépp loo bëgg lu rafet rek demal seeti gi Nafika borom Jamal accessoire mi ngi nekk fële sa marché Wakaam maa ngi koy ziar baax a baax moom tam di ko jaajëfal di ko jox wàcc waayam waaye kenn du ki nga xamante ne moom mooy Xaadim bas moom kenn du bas moom tam ndax moo fi may li nga xamante ne moom mooy poudre de marque ak fond de teint ak base bi nga xamante ne moom ngay def booy maquillé wu avant ngay def li si des donc moom tam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax nuyu waa kër Sëriñ Babacar Si fekk fa Ali Diaw ñi nga xamante ne ñooy jaay du doy rafet ñëpp sponsor may naa show lañ maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax di xaar nag sponsor bu nganda bi damay léemu xaama léemu sama plateau ma léemu sama plateau dafa daa kenn gisatuma de xaa ma ñëwaat nii damay léemu plateau bi may léemu tuuti bu ñëw ay ca mi ngi noonu defe naa ne waaw yombul sponsor bu ngand bi bàyyi ma tëj ko damay fële rek ànd ak moom dërëdan yàlla baax na 2023 ñoo naa ne incha allah du yomb bu ñu yàlla may fekki ak tal may ñu gudd fan gën ñoo kattanal may ñu wér incha allah rabbi lépp lu ñu mën pour yéen dañ koy def baat yéen ci bi man mën naa si yéen ku ne aloo ma jox la ñaari junni maa ñetti junni wala ku ne aloo ma jox la ñeenti junni man mën naa si yéen loolu donc nag man nag xam ngeen ni man kese mënuma ko def donc dafa am ñoo xamante ne dañoo nekk sama ginnaaw di jàpp bu baax a baax maa ngi nuyu baax a baax honorable député Moussa Diakhaté maa ngi koy ziar baax a baax di ko jox waa ci waaye moom tam ndax nee naa la moom macha allah tabaarkalla baaxkat la waxkatu dëgg la moom ku ko jàpp rek jàpp nga lépp ndaxte Moussa Diakhaté kenn du moom si mim réew ba tax na maa ngi nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ñu si nuyu baax a baax sama yaay mère Soxna Tine maa ngi koy ziar baax a baax ziarale bàjjen grand-mère ak bàjjen madame Thiombane yaay mami Thiombane ak yaay maman Ndiaye ziar naa leen baax a baax nuyu aussi papa Lamine ak papa Ousseynou ak papa Assane maa ngi ziar baax a baax ñoom ñëpp ziar waa Touba Wakaam ñëpp bàyyi ma kenn cité avion maa ngi fay ziar baax a baax sama lakkal bi taala maa ngi koy ziar baax a baax taala tiir ziar naa la ay ci ñu ngi noonu régie bu baaxee nga jàllaat léegi rek ma daal dem jëli ji guitariste bi borom Mali Cheikh ànd seeg Benjamin Fallou kenn du ñoom waa Medina defe naa yéen a ngi toog di ñu seetaan ba tax na li nga xamante ne moom laa fi teg may naa leen ko ngeen jël ko ñu daal di àndoo jëli ci ko léegi ñëwaat léegi si plateau bi ay ko ñu dem bu baaxee. Disciples comme le sport. C'est dans ce cadre que pour stimuler l'intégration africaine, de talentueux musiciens ont pensé à matérialiser un concept appelé Sénémali. Il s'agira alors pour ce jeune claviste du Sénégal, Fallou Benjamin, que l'on connaît tous sans doute, qui affirme son alliance avec la pépite malienne qui ne se présente plus, à savoir Cheikh Niane. Mesdames et messieurs, du clavier à la guitare, vous verrez de vous-même le même que procure la musique, sa capacité à concilier nos différents et nous combler d'ambiance et de joie. Écoutez et regardez. ak nga xamante ne moom mooy doomu Medina boobu di Fallou Benjamin maa ngi koy ziarale bu baax a baax sama xarit bi di ko jox wàccu waa nuyu wàll bu baax a baax El Hadj Keita moom sama xarit la dama ko sonal El Hadj maa ngi lay ziar nii bu baax a baax li nga xamante ne aussi moom mooy Xaasimu daa bu Baye Karim maa ngi koy nuyu bu baax a baax nee naa Medina su ma fa duggee ñoom Son Altesse Royale ñoom ñëpp maa ngi leen ziar bu baax a baax ndax jaaral nañ fi nga xamante ne moom mooy samay émission dëgg du neex dëgg du neex maa ngi ziar ñoom ñëpp bu baax a baax di leen jaajëfal di wax aussi que ne 2023 bi neex lool si ñoom. merci beaucoup Bamba maa ngi lay ziar bu baax a baax ziar képp koo xamante ne kii moom nee na yow wéet nga naka nee na yow
ay yow kaay wétali ma ngir yàlla loolu laa bëgg Mati maa ngi koy nuyu baax a baax moom tam di ko ziar kii kan la Kuli yéen si ngeen bokk parce que des fois dañ may puus nag dañ may puus ñeneen ñi ma ubbil YouTube ubbil TikTok ubbil lële ma ubbi ko 2 jours ma am 1000 et quelques abonnés donc ma daal di commencé nag def direct yi nag xaw ko man ab kaw laa man xaw ma yooyu man moom dañ ma bàyyi télé bi may kii rek ñu may liggéey si ginnaaw may liggéey fii man loolu may gënal mais ñoom dañ ma si buux rek ne ma saa booy def des fois dee ko taal di ko teg bu ko defee ñu waa TikTok gën di la ràññee donc man defe naa télé bi ma nekk rek liggéey la si man donc su ma xëyee bëgg ko boole di waxaale si fii day xaw a metti mais yàlla baax na comme bu wax ngeen ma si rek dugg naa si yàlla baax na ñu wéyal rek incha allah peut-être que dina baax un jour donc maa ngi nuyu baax a baax ak nga xamante ne moom mooy Aji Fane Ndiaye maa ngi koy nuyu baax a baax di ñaan yàlla bu baax a baax yàlla gën a yokk fan wi wéral cëri bu baax a baax ajoro xëy géey Malick tam suñu maam jooju nga xamante ne maa bëggal boppam su may émission day toog jàkkaarloo ak man di ma seetaan ndax nee na samay émission man daf ko neex ndaxte du déraaye xale da koy seetaan mag daf koy seetaan donc loolu laa si bëgg ngeen di koy seetaan di kontaan ma boole kay yox samay teranga di leen teral xam nga loolu dafa neex moom ànd seeg samay sponsor yëpp nag maa ngi leen ziar baax a baax Nafika borom Daaru Xuddoos cosmétique Daaru Salaam textile global textile référence tissu ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy waa kër Mame Baye Niass chaussure borom daala yi di remercier ñoom ñëpp nag ndax nee nañ jàpp nañ si liggéey bu baax a baax Mbaye style kenn du moom borom marché Wakaam moom tam maa ngi koy ziar baax a baax moom Mbaye style ndax nee naa lépp loo xamante ne sol naa ko 2022 ensemble boo gis mook Mara ñawkatu soxna Batoor tam yére bu mu sol moo ko ñëwal moom Mara maa ngi koy ziar baax a baax ndax moom tam mook Mbaye style macha allah marqué nañ seen empreinte 2022 sama yére yi may sol donc nag tàmbaliwaat naa samedi incha allah la nga xamante ne moom laa naroon a sàjj 31 moom laa indi daal di koy teg sàjj ko def ko émission bu neex macha allah pied partout la donc nañu si ñëpp xaar te xam ne du yomb pied partout du yomb chaque jour rek ak thème bi ñuy indi nag mais bokkul xam nga des fois émission yenn dina xaw a nduroo mais du benn. Des fois day am loo xamante ne mooy di différencier donc loolu si biir émission yi rek lay demee si lay nekk maa ngi nuyu bu baax a baax Cheikh Ti borom Kaolack xaw ma Kaolack la demoon xaw ma Fatick maa ngi koy nuyu bu baax a baax donc ki nga xamante ne moom mooy Amadou Bari moom tamit nee na noonu la tur bi noonu la yow Amadou Mamadou Aliou Bari Mamadou Aliou Bari la Mamadou Aliou Bari dafa réer li nga xamante ne moom mooy carte grise am ak bu otoom ak bu motoom réer aussi carte d'identité ak assurance am képp koo xamante ne for nga ko rek ñu ngi lay ñaan nga woote si numéro télé bi numéro bi yaa ngi noonu affiché seen écran ku si woote rek nee nañ képp koo xamante ne for nga ko boo ko woowee incha allah bu ko jëlee dina si tegal 100 000 francs donc moom daf lay may 100 000 donc nag li may ñaan mooy képp koo xam ne for nga ko rek nga daal di koy indi Mamadou Aliou Bari mu daal di lay jox li nga xamante ne moom mooy 100 000 francs boobu nee naa leen tey su ma ko mënoon a wëri ji tey jii nii léegi damay wàcc rek si bi sama yére sol sortu ak sama t-shirt sol samay basket topp dëkk bi nag yor sama rajo ku gis kayitu Mamadou Aliou Bari ñaar fukki junni kat jar na ka Mamadou Aliou ñaar fukki junni jar na lool de namm naa la maa raw bu baax a baax yow mi ne ma sista namm naa la maa raw bu baax a baax donc Régis damay bàyyi léegi parce que maa ngi nuyu tamit ki nga xamante ne moom moo nekk ci TikTok bi ci dëkkandoo maa ngi koy nuyu bu baax a baax dëkkandoo muy def nag ay yu am solo man TikTok su ma fa duggee des fois moom kese moom fay yóbbu damay dugg TikTok xool ki nga xamante ne moom mooy dëkkandoo mooy dëkkandoo yi donc kii mën na ma ray barki indi bi léegi damay def saa ma émission dinaa jël benn si ay vidéo am indi ko daal di koy tekki ñu bokkandoo ko di ko seetaan wax dëgg yàlla muy def lu am solo muy def lu neex macha allah waaye nag dafa échec parce que dafa indi benn xale bu góor ne ko damay teg sama wet pour nga waxal ma lu baax ndaxte dama am ay noon booy wax nag na sa gémmiñ ngi féete côté bële waaw mu lox ko fa weer rek waa gi nekk fa di bëba ba judul jeex mu daal di teg ay palanteeram man kii def mën na ma rey barki yàlla man dafa rey dëkkandoo maa ngi lay ziar bu baax a baax man incha allahu rabbi dinaa def tour ba mu ñëw si télé bi bu soobee yàlla moom dëkkandoo nee naa ñu ngi may dégg ak nga xamante ne moom mooy maam ak sëtam maam ak sëtam tamit macha allah ñoom tam ñu def liggéey bu am solo nee naa fépp foo dugg rek di nga fa fekk ñoo xamante ni ñuy def dafay neex ay nit mais nag nit ki du ñëpp ngay neex
du ñëpp aussi ñoo lay bëgg du ñëpp aussi ñooy bëgg la ngay def donc da nga koy def rek pour ñi nga xamante ne ñoo la bëgg ñoom ñoo tax ngay sonn donc dañuy ñaan rek yàlla gën a doolu jàmm ñoom tam yàlla dimbali leen seen liggéey ndaxte maam ak sëtam moom dafa bëgg dem France nee na 5000 francs la yow te dafa bëgg dem France mais woon naa leen rek su ma demee si télé bi dinaa ko jooy ngeen am billet mu yóbbu suñu maam jooju France ndax moom bëgg na dem France donc dañ koy ñaan képp koo xamante ne mën nga ko rek nga dimbali ko mu dem ndax moom bëgg na ko donc Régis damay bàyyi rek bu baaxee nga jox ma xale boobu rose daal laa bëgg nga jox ma ko bu baaxee rek nga jox ma xale boobu rose boo ma ko joxee rek ma daal di ñëwaat léegi ñu daal di dikkaat si la ñu nekkoon donc te ma wax ñi nga xamante ne ñooy suivre ak fu ñu mënti nekk mën nañu woote si 78 116 82 38 bu ñu si wootee incha allah dinañ leen wax fi nga xamante ne fa la ñu mën a jaar pour daal di am accès si émission bi ñu daal di leen mën a may si teraanga yi nga xamante ne moom moo fi am donc yéen ñu di seetaan bëgg naa aussi ngeen boole ak seen partage Ibrahima Diallo Medina maa ngi lay ziar bu baax a baax nee na yaa ngi xaar yaa ngi xaar télé bi Ibrahima Kanté waaw baax na maa ngi koy xaar waaye incha allah Ousmane Diallo ziar naa la bu baax a baax donc yéen ñi nga xamante ne yéen suivre toujours li ma leen di wax rek mooy que ngeen may ma ay kër gën a def partage li nga xamante ne moom mooy émission bi donc Régis bu baaxee nga jox ma xale boobu Ndiaye Rose mu daal di dellusiwaat mu may ko képp koo xamante ne famille Doudou Ndiaye Rose nga bokk suñu maam joogi di ko ñaanal yàlla moom tamit yàlla na xippee àjjana ay ci bu baaxee rek nga daal di ñu koy jox ñu jël ko léegi ñëwaat si plateau bi. Modou Khaya business way yo gàcce ngalama Modou Khaya business way yo gàcce ngalama Modou Khaya doomu aserep Khaya business way yo gàcce ngalama Modou Khaya business way yo gàcce ngalama yaay japax na yi Daru nyang yaay jaa gàcce ngalama Modou Khaya business yo gàcce ngalama Baay japax na yi Abu Job mooy baay ba gàcce ngalama Modou Khaya business yo gàcce ngalama Modou Khaya way yo gàcce ngalama business hey yëngal sa moo la mi dafa yëngal sa Jine Ndiaye Rose mama soora kaay lu bees yëngal sa moo la mi dafa yëngal sa dak ko jaaw
Aïcha moom mi nga xamante ne moom mooy xale boobu Ndiaye Rose moom tamit macha allah mu bokk ci famille bu rëy bokk ci famille bi nga xamante ne lii la ñu xam wax dëgg yàlla li ñu tëggul neexul waa kër Vieux 55 ñoom laay boole muy waa kër Mbaye Dieye Faye suñu papa jooju moom tam ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox waa ci waa ñu ko ñaan yàlla defal ko jàmm donc nag wax naa leen balaa may terminer émission bi gis dégg naa yéen a ngi woote sànq ba léegi mais dafa am numéro boo xamante ne daf fi am muy 206 209 képp ku bëgg mën nga duggee 78 bi 116 82 38 boo duggee ñu daal di lay wax numéro bi nga xamante ne moom ngay wootee mais numéro bi dafa xaw a tegloo boo ko yëkkati woon tuuti rek ñu ba daal di am kaw ak suuf bi mu bañ a nekk lu nëbboo dina baax si ñoom donc yéen ñi nga xamante ne yéen seetaan mën ngeen woote leen su ko defee ñu jox leen lii balaa may tàggatoo na 19h incha allah war naa wàcc plateau bi. te avant 19h laay tàggatoo avant 19h parce que bëgguma timis fekk ma fi donc avant 19h dinaa tàggatoo su ko defee ay 18h man nga jot sax 33 18h45 ma tàggoo def tàggoo bu dul tàggoo ba suba ak jàmm ndax ku ne xam na ne wax dëgg yàlla 2000 ñaagee bàyyi ma. ku ne xam na ne 2022 bi ñu nekkoon dama see doon xar ay matt di jaayu dama doon jaayante di reyante barki yéen ci bi donc nag su ma sonnee bëggoon naa baraane ba leen di waaye comme bàyyiwul ma si ma ñëw liggéey rek te jàpp si yàlla ndax xam naa ne moom wax dëgg yàlla kii su ma ko ñaanoon kii congé dama waroon ñaan congé sax waaw kay wax jaa ngi noonu donc man dama waroon ñaan congé dem Italie maa ma dem fan maa ma dem Allemagne maa ma dem sa ñu gañe woon coupe du monde bi xam naa seen dëkk dina war a neex waa Angleterre est-ce que Angleterre la waa ko gañe woon sax mu ne coupe du monde bi fekk naa ko gañe woon ndax comme Sénégal bokk si woon moom man pare woon naa si bi Sénégal pare laa si pare donc nag dañuy ñaan rek congé damay ñaan congé pour su ma mayee congé ma dem jëli congé dem tëddi nelaw noos waaye xam naa ne bu la ne ndax man su ma jëlee congé du baax xam naa ne boobu ñu ñëwee fekk fa la jël si mu indiwaat ma donc sans plus tarder balaa heure bi di dem rek damay daal di dawaat léegi régie ñu daal di ma koy joxaat na tegloo parce que wax ji moom wax dëgg yàlla tey moom dañ ma koy jéggal ba tey dañ ma koy jéggal ak suba wax gi du xaw a bari Sidy Diop dafa génne lu bees tax qui es-tu donc mu nekk way boo xamante ne ni ñëpp ko doon xaar clip boo xam ne ñëpp ko doon xaar son bi génn na bu yàgg di ko live mu neex trop nag gars yi di ko laaj pour clip bi donc def na clip bi daal dina génn tay jii donc nag dañuy ñaan ñëpp rek képp koo xamante ne yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan di nga seetaan li nga xamante ne tey nag moom mooy Sidy Diop bu bees tàkk nag dama leen wax nag yéen daal di toog jàkkaarloo ak seen télévision te xam ne ñu ngoo ko di ñëw Sidy bi nga noonu di ñëw mu ngi noonu di ñëw ay ko jàppaleen gaaw qui es-tu ñu dem xooli ko ngeen wax ma qui es-tu ma ñëwaat si plateau bi ñu daañu def tàggoo bu dul tàggoo ki nga xamante ne moom mooy Sidy Diop génn lu bees tax nag nee naa son bi nag yàgg nañ ko xaar ba génn nag bu la dalee ni la ngay mel di nga xees di nga ñuul di nga raam di nga daw di nga jooy loolu dañ ko def waaye nag noonu la loolu la yàlla dogal ba tax na dañ koy may képp koo xamante ne rek yaa ngi bëggante képp koo xamante ne yaa ngi ak sa waay jox na la ko bu baax a baax donc nag man xam naa tey incha allah waa baax na 78 la wala 206 na ñëw allo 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 Aïcha nee naa leen boo leen wootee s'il vous plaît dee leen wàññi seen télé boo leen daañu télé bi du ñu mën a déggante donc nag comme ni ma leen ko waxee woon suba la vendredi waaw suba la vendredi semaine bi jeex na suba la vendredi di waaw suba la vendredi bàyyi ma yaat leen chance ba suba ma bàyyi ko ba suba ndax xam naa tey dañu yaakaar ne dañuy réviser waat moo tax dégguma leen
dégg naa nag mais tey li ma leen dégg neexuma maa bëggoon muy toj chaque instant ma di ma ne allo chaque instant ma ne allo suba nag noonu laa bëgg mu demee donc nag mu ngi nii lépp li nga xamante ne rek waxoon nañ ko def donc suba incha allah mooy fin de semaine donc bu subaa si vendredi bi bu soobee yàlla bu subaa incha allah balaa may jeexal dinaa xool benn numéro boo xamante ne mu ngi doon woote si télé bi ma jox ko li nga xamante ne moom mooy plaqué or bi itam suba bu leen wootee ma may leen ko mayaa leen tuuti yi nga xamante ne moo des si plateau bi donc ñu jeexal li nga xamante ne moom mooy woon 2022 donc comme ñu si 2023 il faut que ñu daal di indiwaat yeneen ñu bees Assane Fall borom global textile kenn du yow si nim réew maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla defal la jàmm yow itam yokk mën-mën gi kàttan gi ak lépp ndax nee naa la kuy raam di la yóbbu bu amee kon kenn du ko waxati avion dala si naan car daal di ànd ak yow dem donc moom tam maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax ndax aw ma fayam donc dañuy jox dig dage yéen ñëpp ñi nga xamante ne yéen a ngi seetaan suba incha allah si vendredi bi ñu daal di ñëwaat rek daal di leen defal li nga xamante ne si mooy seen émission Mayna Show jaajëfal képp koo xamante ne toog nga di ñu seetaan képp koo xamante ne participé nga képp koo xamante ne aussi bëggul nga dugg te jotoo egg si ñun ñëpp ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax di remercier sponsor yi nga xamante ne ñoom laa àndal yëpp remercier ki nga xamante ne tey moo jàpp si liggéey bi mu nekk caméraman en même temps nekk si régie ba ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko jaajëfal suma waa kër bu baax a baax ndax nee naa lépp ñoom la maa ngi remercier ñoom ñëpp bu baax a baax di nuyu honorable Moussa Diakhaté ñu ngi koy nuyu bu baax a baax député bi nga xamante ne moom nekk si assemblée nationale nekk fa rek di ko yàq mbaa mu nekk fa di xeex mbaa muy karaté moom dafay dem wax fulam bu paree romb nànk dem yoonam donc ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ziar képp koo xamante ne soppeem nga rek ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di jox dig dage suba incha allah seen benn numéro Mayna Show si biir vendredi bi nag suba xam ngeen ni muy demee dañ leen bégal ëttu këru diine yëpp la ñuy dugg dinañ leen bégal ba ngeen bég donc boolekaas suñuy teraanga yi ñu am daal di leen koy jox ñu leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig dage suba incha allah remercier bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Jaara Bousso ak Jules ñoo nekk fële sa Xaarim tatouage tey ñoo ma defaral tatouage bi defaral ma ongle yeeg yëpp maa ngi remercier bu baax a baax ñu ñaan yàlla place bi yàlla na fa yaa def jàmm yàlla yokku leen ba ñu yëg ko si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziyaarale bu baax a baax nga xamante ne moom mooy Mbaye Essil maa ngi di ziyaar di leen jox dig dage suba incha allah merci beaucoup